ma yapa rajo bi diga aturirna ma chun si tele bi ñu ne corona feña aduna yepp jog ñu ne fagaru jot na just live by the rules nga def ko sa soxla dem na bi diga san école te na kon hand sanitizer sa yo igena tu korita bi nek ni muy wara jegesi ak wéri koor bi ak corona bi le nga xamne lepp taxal distance fi ñaar ñu fi tok di jégeñanté kan naju wanté ak yoyu nonu yeb dina len alaman 300 dollars kuko ci mën nga def ko kuko ci mënu tak waaw yeen ñaar ñoo ñoo lay wal sen togaay bobu dañ ko fi bañ lé waaw ku fi munti tok ak sa morom di waxtaan di ngeen maintain 3 mitas wala 5 mitas mënu loko ma alaman la 300 wala nga gëna kër gi rule number 2
kepa ku genn sa kër gi fi ni ya xam ngaay borom jaw jabari borom kër ngaay xam lo munti doon di nga rasalom ci bunti kër gi dina tek satala ci bunti kër gi ak paquet ci sabu ku rasu wu do fi duga mba ma noma 3 nak jarumo dafa am luma xam ci bunti kër gi la koy tay tek fa jaasi moy li yo aissa yo karalum bi sa ñooñu non di fi doxantu boy yoyu non ak sa gaay ak ñeñu non di fi jaar ñep ñep walé ñu tok seen kër jamono neexatu bu mu fi amati lolu yow sa yoon neeku ci ba dégg ak li ma wax ay mag yu walé rek la bañ mo ba ci sa yoon walé nga bék ba ki dégg ni yow kan ngay wax mag bu walé fi dégg na kër su fekkon nak ko waxon mag bu walé waye mag yu walé ki dégg na kër kan mo walé ki su jël mag yu la gis nga mané ay sa rek la sa bop kër gi wala man ma mom kër gi man dé way jël man analyse la dé fé so am na all right fan nga expect ki dañ koy notice man ngay wax lolu ki dina ko notice ay mag yu walé rek la bay mag yu walé mag yu walé man la tay wolé mag aïssa da fay dolal ki daf ni sonal ñu dañ wara am jamm ak salam am wara mara wax ni yo mo ta ala ni kétcha yo mo yo mo lopel ki waw li way ku ci du stop way mo ta ar bi si aussi loi bi bes ki tay yokka nañ ko yokka na ko 500 kep ku doon fay 1000 dollars na la leer ne 1005 ngay fay mëno ko nga nokko jaxay mo waaw waaw yeen yombal di ah rasu be moy wara dañu yokal no do rasu li jattew moko lolou yeb yokal nako fi parce que rasu be patcha patcha bi dafa bari kuko mun nga def ko kuko munun nga bayyi fi lañu tok te duñu fi duñu yokal dara dara ko def ci mayo li nak la bëggoon nga wax ñe lay waxal nak nan da xaro man lay dem wer bi ni sa only 20 ngeen di rasu man ta jole 1000 hey 1005 minimum la gala ah alena sitting kamba ah wala wala nga nga na biga kan kinum fo wala na alena sitting kamba ko nga findala man nga wo sitting kamba do you like it moy kuko man def kuko manu ta xaj sama keur la waaw ana yow ki mom ma ya para jobe dega aturirna ma joon ci tele bi ñu ne corona feñ na aduna